xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Samuel Sarr di ancien ministre d'énergie ci réew mi di Sénégal waaye tamit daal di nekk homme d'affaires ginnaaw ba ko homme d'affaires bii di Moustapha Ndiaye mi nga xam ne ñoom ñoo bokk seen entreprise bii di West African Energy sukkandikoo ci akub rapport bi nga xam ne cabinet bii di Mazars da ko amaloon jëmale ko ci naka la kookee di Samuel Sarr géré woon seen entreprise bi da ko daal di porter plainte ngir abus de biens sociaux si li ni mel nag yoonu réewu Sénégal daa jëloon Samuel Sarr daal di koy placer sous mandat de dépôt le 28 novembre 2024 bi ñu génn ndax daal di jàpp que ne accusation yooyee ñu jël daal di koy teg ci ndoddam te Moustapha Ndiaye daal di koy amal li ni mel lu am la. ginnaaw bañ jëlee Samuel Sarr daal di koy tëj ci kaso bi nag avocat yi nga xam ne ñoom ñoo koy layool dañoo sàkku woon ci expert comptable bii di Aline Touré mi nga xam ne ci société bii di Westa Energy lay daal di liggéeyee te société boobee daal di nekk ci société bi nga xam ne la moom la Samuel Sarr ak Moustapha Ndiaye daal di bokk nekk ngir kookee daal di amal akub contre expertise jëmale ko ci rapport bi nga xam ne moom la Mazars amaloon te si li ni mel Moustapha Ndiaye sukkandiku ci woon daal di tëjlu kookee di Samuel Sarr si li ni mel nag kii di Aline Touré di akub expert comptable ci rapport bi mu daan amal daal di nay firndeel foofee que ne ci rapport bi nga xam ne moom la Moustapha Ndiaye daal di sukkandiku te muy rapportu Mazars bi que ne foofee Samuel Sarr amalu fa benn abus de biens sociaux maanaam liñ ko fay toppee dara amu ci. ginnaaw ba kookee di Aline Touré amalee rapport boobee ba noppi nag avocat wu Samuel Sarr yi dañoo jël rapport boobee daal di ko jébbal juge du troisième cabinet ba noppi daal di demander akub liberté provisoire jëmale ko seen client bii di Samuel Sarr li ni mel nag avocat wu Samuel Sarr yi amaloon nañ ko démb waaye nag juge du troisième cabinet dafa daal di bañ ba tëdd ci suuf ne du may Samuel Sarr akub liberté provisoire donc avocat wu Samuel Sarr yi démb seen liberté provisoire bi ñu daan sàkku jëmale ko ci juge du troisième cabinet kookee daal dina leen di bañal li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.